fexeel ba dëggu rek dëggu moo gën lu ñu la critiqué fexeel ba sax ci dëgg xanaa lii mooy li yonent bi wax ne al hikmatu dallatul mu'min hikma fu ne la ko yàlla def waaye nag fu ko ab jullit fekk na ko jël lii ki koy wax day mel ni ab jullite ko wax ndax lépp daa jullite mu wax ne nit ki gën a gudd ay xalaat yi ki gën a gàtt ay xalaat mën na ko gàllankoor waaye nag fexeel yow ba gudd ay xalaat fexeel ba yor xalaat yu gudd wax na ne li ngay tabax di ko financé ay at nga koy tabax jàppal ni mën naa xëy daan ba mu gont daan bu mu la jaax waaye loolu bu mu la tere tabax nag xam nga xam ne tabax bi mën naa xëy daan ba mu gont daan bu mu la tere tabaxal rek wax na ne nit ñi dañoo aajowoo ndimbal lool te ka leen gën a dimbale sax mën naa moom la ñuy gën a attaqué waaye teewul nag na nga leen dimbale rek xalaa ko leer waaw ba jës mooy nit ñi mën nañoo bëgg ku néew doole waaye bu ñu xasee bay topp borom doole la ñuy topp waaye nag yow jàppaleen ñu néew doole rek bal ci bañ dara ba jës mooy li gën ci li nga yor boo ko joxoon waa adduna bi it dana